xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Barthélémy Dias yaa ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti politique bi ñu dippee Sénégal gi ñu bokk yëkkati na ay kàddu ŋàññ daal di koy jëmale ci régime bu bees bi ba noppi daal di leen di xamal que ne ñu bëgguñ ko ñu bañ ko ci lu jëm ci deewu kookee di Abdoulaye Ba par la force dinañ ko daal di fay si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Barthélémy Dias ne diwo bi nga xam ne moom lañ daal di tabb daal di leen teg ci bopp réew mi ne sénégalais yi akub canapé lañ leen daal di tegal ñu bàyyi ko fa ne ko fa ñukk dem di xëccoo akub fauteuil te ne fauteuil boobee ki nga xam ne sax moom la sénégalais yi daal di tabb mënu cee daal di toog ne lu leer ba am moom mooy que ne ñooñee seen ñàkk compétence foo ko nattu rek wees na ko fa ndax ne ñooñee ginnaaw bañ leen tabbee ba noppi mënuñoo daal di fay bourse yi nga xam ne moom la ñu waroon na jébbal étudiants yi mënuñoo daal di fay bourse familiale yi nga xam ne ñoom ñoo doon dimbale sénégalais yu gën a ñàkk ci réew mi waaye tamit ne ñooñee lenn rek lañ fi daal di nekkee moom mooy jël alal bi nga xam ne sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk ñu koy séddale ñi nga xam ne lañuy dippee famille victime mu président Macky Sall yi te ñooñee daal di nekk ñi nga xam ne ñoom ñoo fi taaloon BRT bi di daan kase Auchan yi waaye tamit di daan yàq ci réewu Sénégal lu bëri ne waa régime bu bees bi ginnaaw ba sénégalais yépp nekkee ci jaaxare économiquement ne ñooñee ñoo ngi tal di jëndal ay député ay oto yoo xam ne 50 millions la daal di jar ne tamit ba tey waa régime bu bees bi génnuñ ci liñ nekkoon ndax ne dañuy daal di wax naka sudut noonu ak ay contre vérité ngir continuer di jéem a nax sénégalais yi ba tey nee nag lu leer ba moom mooy que ne mu neex leen mu naqari leen dëgg moom mooy daal di mujjee nee nag si lu jëm ci deewu kii di Abdoulaye Ba di étudiant deuxième année bi nga xam ne moom lañ faatoon ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar ne moo ngi giñal waa fa même que ne lu leer ba am moom mooy que ne jël na ay responsabilités am te justice dinañ ko daal di amal ci mbir moomee ne même bu fekkee ne dañ ko daal di nëbbal ci régime bii ne lu leer ba am moom mooy que ne justice dinañ ko daal di rendre daal di koy jëmale ci jëmm kookee di Abdoulaye Ba kàddu yi ni mel la kii di Barthélémy Dias daal di fësal démb ginnaaw ba mu daan amal ak conférence de presse te mu daal di ciy sonk bu baax a baax gouvernement bu bees bi ba noppi daal di leen di xamal que mu neex leen mu naqari leen justice dinañ ko daal di rendre ci kaawu Abdoulaye Ba. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.